moo tax làmb ji boo xoolee arrière amu ci dañ ko bëri ci jom ci benn cercle lañ ko bëri booy xool Balla booy xool techniquement ni mu daanee Balla Gaye luñ loo sol li mu daanee Gris luñ loo sol la def gréco-romaine la bëri tey gréco-romaine xaw ma nag dafa ñëw noonu ci moom mais gréco la def loolu mooy gréco loolu mooy lutte au sol la def tey jël ko ci suuf rotation ak moom te ca gennu ngemb la yëg ko daan ko mais ñoom ñaar ñëpp jël nañ kaaw fii waaw foofu laa bëgg nga dikkal ma fi waaw foofu nag puissance résistance endurance ñoom ñëpp mi ngi wàññeeku ci ñoom nag am na luy feeñ ñi ngi jël âge ñi ngi jël poids boo xam ne dootul méngoog seen âge et bon c'est des Sénégalais bu doon ay Européens sax au moins hygiène de vie bi am na loo xam duñ koy lekk mais xam nga ñi ay patron la ñu léegi Balla patron la dañ koy defal ay ceebu jën léegi day fanaan ci climatiseur Gris Bordeaux day lekk ci ceebu jën yi moo tax seen taay yi ak fii ñu toll ci làmb moo tax kaay ma wax la dama leen yërëmoon laajal ñu ma doon reporter dama leen nit ñi 5 minutes buñ ko bëree boo matul léegi kenn loroon dóorante nañ ay coups yoo xam ne coup jom la yu dal mais seen deuxième souffle yi dafa yéex a génn gisoo rythme bi ñu commencé après toogaat nañ presque 5 minutes rythme ba yàqu xamul tax rythme bi yàqu xamul tax dañu ñamante toog nañu 5 minutes yoo xam ne ci dut lañ doon bëri dut kenn wóolatul sa bopp dina baax ak du baax non du baax kenn wóolatul sa bopp ci sa morom moo tax ñu ñoo sonte fële Balla Gaye bi mu bëggee jeexal bëri bi te avantage yu Gris Bordeaux bu ñu taxawoon di dóorante noonu avantage yu Gris Bordeaux la piège yu Gris Bordeaux la Balla nekkoon ci waaye ba Gris Bordeaux dafa dem ba dugg ci piège yu Balla parce que bi muy fermer tànku gauche bi di ñëw maa ngay wax ci reportage bi nee naa la mi ngi fermer tànku gauche bi boobu li mu bëgg bu déclenché mu jóor ko ban erreur la Gris Bordeaux def tey ba jël défaite ci kanamu Balla Gaye da ko percé waruñu koon percé avenir u Balla Gaye ci kanamam lan nga koy conseil ak aussi tamit Gris Bordeaux bi jël défaite tey waaw ma conseil bu may jox mbër waaye rendez-vous Balla Gaye c'est le 1er janvier 2023 ak Boy Niang Balla mi nga mujjee gis ak Boy Niang mi nga mujjee gis ay bul dajee waaw loolu nag ñu xaal ba mu ñëw